papa jiitle moom daal moom assurance moom laa amal problème parce que daf may def ay avance daal ni ma def ay avance indécent parce que sama jëkkëru yaay la te man depuis bi ma nekkee xale ba tey moom moo may fayal sama jàng bu may def 5e ba ni ma amee bac nekk étudiante moom ma say wax sama yaay yor ma man tamit sama dara musul moo ki wax dëgg yàlla may def ay proposition di ma wax ay yow laa bëgg nopp ma sa yaay yow laa nopp dama mujjee xat ci kër gi su may sax mu may yërndu wala su ma nekkee sama nekk mu ñëw di ma yërndu su kenn nekkulee ci kër gi nag moom jarabu ne lay def wala mu sol caleçon nekk ci kër gi naan ma ay yow laa sentir ay wax yu ñaataal yoo xam ne mooy loolu te mënuma wax parce que mënuma ko wax sama yaay xam naa ko dafa tàng su ma ko waxee dina indi scandale te bu boobaa divorce mooy ci mujj te bëgg ba ci divorce à cause de moi te bu ñu divorce tamit ci suñu kaw la métit bi di këppwaat parce que sama yaay liggéeyul jàppul ci dara liggéeyul amul dara benn commerce wala dara si lu mu jàpp donc bu ñu divorce tamit si ñun day métti et sama papa jiitle bi daf may wax ay yow rek yaa tax ma tekki sa yaay bopp léegi mais su du woon yow bàyyi naa ko mu dem bu yàgg genre yu mel noonu daal man nag dama jaaxle parce que dama dem ba xat ci kër gi waxtaan naa si ak samay copine mais ku ma si waxal naan ma ay lekk ko mais ñemewu ma parce que damay ragal mu def ma ay affaire après ay affaire yu mystique wala yooyu te bugguma tamit di ko def dem ba si biir sama yaay yëg ko xam nga te bugguma am benn problème ak moom fi mu nekk nii nag xamatuma nu may def xamatuma ndax dama ko war a boole xamatuma ndax dama war a noppi parce que ça devient de plus en plus pire am na benn jour dafa ñëw jël sama dama xëy di jàngi ibi sama sac fekk ci xaalis bu bëri fekk ci aussi maillot de bain mu bàyyil ma message wax ma pour ñu ànd côté Ngapparu yooyu dem yendu ji mais aussitôt bi ma gisee yooyu yëpp dama ko jël delloowatal ko ci biir bagage am yi fexe naa bu yóbbulaat ko ci bagage am yi ne ko carrément man dew ma mais daal avance yi may def ça devient de plus en plus pire chose yi mi ngi empiré wu parce que dafay def loo xamante ne des fois sax day xaw a fës lépp lu mu wax daal am na lu des mais mi ngi toppatoo sama yaay lépp lu ñu soxla suba ba ngoon da koy def mais man loolu rek moo ma jaaxal xaw ma nag nan laay def mënuma ko wax sama yaay tamit bëgguma ko wax dara enfoncé ko après mu am ay conséquences yu dal sama kaw fi nekk nii nag jaaxle naa trop na xaw ma lu may def mënuma nekk di ko mbaraan wala yooyu parce que mënuma ko sax nag parce que sama yaay lay sëyal donc jaaxle naa daal xaw ma lu may def. mais Mamadou Bane affaire bi doy na waar. waaw weesu na doy waar. ndax xale bi ku ko dégg nii xam nga ni xale bi jaaxle na. non jaaxle na gis nga Sidaat kër yi dafa xumb kër yi nii. lii moo xew ci biir kër yi. mais lu gën a garaaw lii mi ngi ci biir kër yi yu ko gën a ñàng ne nekk ci sa biir kër sa pap waajuru góor de la ko def moo gën xam nga kii paa bi juru ko sax mais am na ñoo xam ne seen papa bi leen jur moo leen di def lii. nga ni lan. bilaahi kër yi moo xumb li ci biir kër yi ci boppam moo toj. mais est-ce que lii mun na ko wooye vice. waaw am na ñoo xam ni gars yi am na ci góor ñoo xam ne moom dañoo feebar. waaw ils sont vicieux. am na ñoo xam ne ñoo tay li ñuy def am na ñoo xam ne dañoo bëgg lu bon mais biir kër yi Sidaat li ci ne. musiba la biir kër yi li ñuy nëppal ci biir kër yi su génnee du baax. mais Mamadou Bane da ngay xool xale bi fu mu toll li muy dund. metti na. xamul lu muy def. bu ko waxee yaayam. nee na yaayam dafa tàng. waaw ba pare teg ci encore lu ko paa bi di def neexu ko. wax léegi ñetti problème ngi noonu. say jiit sax am na ci benn kër boo xam ne waa ji dafa nekk ak jabaram ci biir kër gi. ak papaam ak yaayam mi ngi mel ni Laay Jóob mii. moom laa yab. Laay Jóob pata mi waaw pata
non naa bàyyi sinon sama génn damay léegi nañ bàyyi Ablaye Diop Pata non Ablaye Diop Mbuxuri waaw nañ wax Mbuxuri maanaam Mbuxuri dafa ne ci biir kër gi ak jabaram ak papaam ak yaayam maanaam xale bu jigéen bi mi ngi ay gorom bu góor ak goro bu jigéen ci biir kër gi mais goro bu góor bi ci boppam moo ko langal maanaam papa yi jëkkëram ci boppam waaw moo ko teg choc yu tàng yoo xam ne sawaay ba xale bu jigéen bi dem wax ko yaayam moom te yooyu mais biir kër gi ça crée des problèmes biir kër gi kenn yëgul li xew mais xale bu jigéen bi mu ñëwee fii ak yaayam ba tegal ma audio yi ak image yi ko paa bi yónnee da ngay daw man ko kii sàllal la mun ma kii moo jur sama jëkkër man ko am sa jëkkër mun ma mi ngi ci biir kër gi ana waa ji mu waa ji dafay liggéey du yëgu ci dara mais ndaw si su liggéeyee ba wàcc xam nga nit ñi bokkuñu horaire mère bi day liggéey goro bu jigéen bi day liggéey commerçante la paa bi dafa retraité am xaalis nekk ci biir kër gi tabaxal li appartement ci biir kër gi bu mag a mag ak jëkkëram mais sa waay su kër gi wéetee paa bi lu ne lay def lay wax ni lu ne lay def nee naa la kër yi dafa xump yow kon kër yaa ngi toj sori wax yow kër yi ba mu tëjee yàgg na de loolu ne xew ci biir kër yi te nag lii nag tey ji ndaw si su ko waxee nee na ma sama yaay amul ay moyens sësul ci kenn ku dul jëkkëram ji jëkkër ji bañulu ko dara jëkkër ji ma fayal jàng ba may def 3e ba ni ma amee bac ba génn nekk université mi ngi yor sama yaay normal di ko jàppale di ma def lii nag su ma ko waxee sama yaay tàng na tàng goo xam ne day génn ci sëy bi papaam gaañu na léegi nu muy def man ko jéemale fexe dem université gi nga wax nekk fa soo la gisul dina arrêté quelque temps wala nga menacé ko menace yoo xam ne ci yaa moom rek lay yem. ñoom ñaar rek. waaw te nga prudente sinon tout le dina. mais est-ce que loolu tamit c'est sûr. mais non na moytu rek. te xam nga góor goo xam ne moom moutarde bi dafa yéeg paa bi koy sàkku noonu moutarde bee yéeg te su moutarde bi yéegee foo jaar. te cuukal wee fet mooy fet. voilà su cuukal lay def. wala léegi gars yi da koy jaral lu ne. da koy jaaral mu xeex ak moom mystiquement wala mu forcer ko wala. parce que mi ngi koy wax ci biir wala mu drogué ko yooyu yëpp mën na ci am. waay. donc biir kër yi inceste yi ñu ngi am ci biir kër yi te kenn waxu ko di ko nëpp. wala tey mu doon seeti ji ilimaanu koñ bi. waaye du ci ilimaan bi man. nu woo paa bi. ci imam bi rek waxtaan ak paa bi. non mais nee naa ko nag après su arrêté wul jox ma numéro paa bi. yow de yaay inspecteur. man su ma woowee paa bi ni ko yëg naa li ngay def sa doomu jiitle bi arrêté il faut arrêter. te bu boobaa il va arrêter. waaw il va arrêter. Modou Ba dina ma daj. il va arrêter. lu leer naa ñu laa la wax. kër yi dafa toj de suwaay. kon daal lii moo xew ci biir kër yi. waaye lu ko raw fii raw mi ngi fi xew yii moo fi xew ñëw wax ak bañ a wax a fi am rek. te loolu méngoo nag jamono. doomu jiitle bi ndaw si xale bu jigéen bi dafa nekk ak yaayam. mais jëkkëru yaay ji juru ko mais jëkkëru yaay ji da koo nopp. nga ni yow looy wax ni delluwaat fa. jëkkëru yaay jee ko nopp di ko harceler nag ci biir kër gi su yaay ji génnee. jëkkër yaay ji sol xooxal jeeg xam nga luy xooxal jeeg. xam naa xooxal jeeg mooy culotte yu rëy yooyu nga xamante ne da ngay mel ni bibi foofu. sa gan gi xam luy xooxal jeeg. bul sa gan gi moo xam luy xooxal jeeg yow xamul luy xooxal jeeg. bu ci kanamee kon dinañ dëkk ci affaire xooxal jeeg. waaw xale non yow gan wuy ma gan. wuy ma xale bi la papa la paa bi nopp. waaye yow paa bi moom. kii mooy doomu jabaram. mais juru ko mi ci biir kër gi moo koy fayal jàng moo koy fayal ñëpp mais paa bi daal. dafa samp cuukeel. waaw dafa samp cuukeel ci waa gan gi noo gisee ci yow. gan sama gan. reste tranquille gan reste tranquille. non gan gi moom dama am tey dañoo am gan bu spécial. boo xamante ne da nga koy beral loxo. xam nga beral loxo dafa am. waaw en tout cas daal bàyyi jiitle bi. waaw. kii mooy doomu jabar ci ah. gan gaa ngi laaj numéro xale bi de. non da koy ñaanal. gan du yeewu béy de. da leen di dëddale. gan gaa ngi laaj numéro xale bi xees na rafet na. jekk na te xale la. waaw paa bi daal su yaay ji génnee paa bi sul xooxal jeeg di ko envoyé message ba jël xaalis ak ay moyens de bain dugal ko saako xale bu jigéen bi ni ko dama bëgg nga fekk ma ngapparu. muy yéen.
xale bu jigéen bi jëlaat bagage yeeg yëpp. dugalaat ci saagu paa bi dem. dem na ci copine mi wax ak ñoom ni leen sama papa lii la may def lii ak lii copine yi ni ko mbaraan ko lekk ko mu bañ mais ñemewul parce que nee na xam na yaayam. yaayam dafa tàng. su ko waxee sëyu yaayam day tas. dëgg la te paa bi féetale leen yaayam foo xam ne féete ko moom foo xam ne sëyu yaayam tasee bañ génn moom xale bu jigéen papaam dafa gaañ amuñu fu ñu jëm te xam na di yaayam di dund. moo tax fi mu nii xamul lu muy def ba nee na fi mu nii dafa bëgg a dem jël logement université pour ban di ñëw kër gi. te paa bi daal lu mu lëndëm dafay xuus jaar. dafa bëgg a xuus jaar mais xale bi da koo bloqué déglu xale bu jigéen bi. lu dem.